Alors, je vais. Dis-moi, je vais. Assalamu alaikum, Boki. Tcherno Saho Balde, Talib Cheikh Omar Fouti Youtal, Borom Casamance. Si fait kat bu ñep ragné fofu ci douane Casamance, rawatina Sénégal. Bu féké da ngeen am ay jafé jafé, manam ay jinné top la, wala sax rap top la, wala nga am jafé jafé pour sey, wala ñu sanni le corte, mba nga am impuissance sexuelle, wala nga am hémorroïde externe wala interne, mba nga am diabète, ulcère, tension, wala nga paralysé. Tcherno Saho Balde Talib Cheikh Omar Fouti Youtal dina gëna ci nak waccu wawone pel le 2 ak le 3 mars bi ñu dëgmal kon bokk yi tierno mi bokul ak yeneen sëriñ yi nga xamni dañu leeni nax day def légui nga gis légui te du tour traite du def lenn lu l'islam santane wu kon bokk yi rendez-vous ba ngok le 2 et 3 mars 2024 fi ci wawone pel bu fekke da nga am dom bo xamni ay rap daf ko sonal lol nga yobbu ko fu ne ba sax mu yak jangam tierno saxu balde da koy dindi ba mu sét te do delu ci wat ticket de consultation bi nak 15000 francs dongu la ñu fajal la sa aajo ak Tcherno Saho Balde da ngeen di dekk ci di am jamm sa su ne ka jokok directement Tcherno Saho Balde ci 78 173 98 85 Alors, bye. Dis-moi, bye. Bye. Je suis là, il est là, il est là.